Tanzanie bi moo ko wax. Président Tanzanie mun ngeen ko recherche ngeen dem gis ko nee na test yooyu yu ñu leen jox te ñu jox ko Sénégal ñu jox ko Mali ñu jox ko Côte d'Ivoire OMS may ñu ko test yooyu yépp dara baaxu ci. test yooyu képp ko bépp nombre de personnes boo fa testé ñëpp dañuy positif ci coronavirus. donc loolu gën a dëgër rek lu ñu yàggoon wax par rapport ak coronavirus bi naan leen gars yi dañoo nekk ci benn politique boo xamante ni dañoo bëgg a toucher ay fonds loolu du première fois ma koy wax ñu ma yàgg seetaan yàgg nañ ko dégg gars yi dañoo bëgg a toucher ay fonds dafa am lu tudd pandemic bond les obligations pandémiques mais pour que ñu am pandemic bond yooyu foog Macky Sall rey 2000 doomu aadama sénégalais pour mu mun a am xaalis boobu pandemic bond la tudd ñu ne ñu ngi 13 morts quelques jours rek avant état d'urgence bi jeex dugg nañ ci ay 1000 cas ça veut dire quelques jours avant affaire bi di yegg si ñoom gaawantu nañ dafay test yu bëri parce que xam nañ ni test yi baaxuñu donc test yëpp yooyu def day positif donc quelques jours yooyu noonu balaa état d'urgence bi di jeex ñu accélérer nombre de tests yi ñu gis ni nombre de tests yi dañoo tripler nombre de cas yi tamit triplé parce que plus ngay def test plus ngay am cas parce que test yooyu baaxuñu te suñu état yi Macky Sall xam na ko ministre yi xam nañ ko ñoom ñëpp xam nañ ni test yi baaxuñu mais test yooyu ci loolu la ñuy basé di gonfler ay chiffres pour que ñu mun a am xaalis boo xam ne Banque mondiale dina leen ko jox ak FMI dina leen ko jox donc li ma leen di wax ni yépp c'est vérifiable président Tanzanie def na ko comme révélation boo leen demee Google tapé ko di ngeen ko gis boo leen demee YouTube vidéo baa ngi fa sama compte Lansana le messager du métro képp ku fa dem si sama page bi sama page Facebook di nga fa gis vidéo boobu président tanzanien bi ne test yi baaxuñu donc mu nekk président panafricain bu patriote boo xam ne affaire bi da ko jaaxaloon mu ne man daal test yi jaaxal nañ ma képp ku ma ci testé test yi positif test yi daal positif rek lay joxe mu ne léegi xaaral dinaa def benn affaire gars yi ne ko lan ngay def président mu ne test yi dinaa ko jël ay animaux ay mala testé ko ci ñoom xool ndax affaire bi dina positif bu mu ko testé ci ay mala affaire bi positif mu ne kon test yi dara baaxu ci puisque test bi ci loo ko testé day positif mu jël ay plante ay garab ay plante yi test bi positif boobu la génnee nag def déclaration boo xam ne actuellement moom moo nekk di toj ci internet ne benn ci test yooyu baaxul benn fiable ci benn résultat nombre de cas yu ñuy wax Sénégal yépp c'est des faux cas man maa leen ko wax na ma Macky Sall jël si man maa leen ne ministre de la santé na bàyyi di fen sénégalais yi ministre de la santé wax leen ko mu bàyyi di fen sénégalais yi ak di foo ak yuuru doomu jàmbur yi di fooy yuuru jàmbur yi ñun suñu bopp dafa nekk intact dara dérangé wu fi donc faux test yoo xam ne ñu ngi koy jël di ci nax nit ñi di ci gonfler chaque jour mu def déclaration ñun lu ñu gën a ëppal solo xam ngeen mooy lan ñu génnoon ñu neñu actuellement ay vrai mort yu am ci monde bi ci diaspora bi parce que sénégalais yi ñu ngi dee chaque jour ci diaspora bi waaye benn yoon ministre de la santé musul génn nañu tel nombre de morts lañ am ci diaspora bi xanaa diaspora bi bokkuñu ci Sénégal ñun ñi nekk Europe xanaa bokkuñu ci Sénégal man bu ma demoon ba dee tey duñ ma boole ci seen statistiques yi mais ay doomu Sénégal lañu ñun on fait partie du Sénégal lan moo tax waa diaspora bu ñu dee fii ci diaspora kenn du xool nu ñu leen di jàppalee soit rapatrier corps yi wala ñu annoncé sax ne ci diaspora bi tel nombre France am nañ tel nombre de sénégalais yoo xamante ni coronavirus rey nañ leen Italie tel nombre de sénégalais bu tudd lii bu tudd nii dee na te mu nekk sénégalais état bi mu ngi xool nan la ñuy jàppalee famille am ba ñu mun ko inhumer wala ñu mun ko indi dans les meilleures des conditions mais lan moo tax du ñu communiquer ci ñun diaspora bi waa diaspora bi yéen lay waxal lan moo tax Macky Sall faalewu leen ay doomi jàmbur ñu ngi bloqué Maroc ay doomu jàmbur ay sénégalais ñu ngi bloqué Maroc Macky Sall lijjantiwu leen bu yéen mun ngeen dee Maroc je vous dis la vérité bu fekkee Macky Sall ngeen di xaar mu dépêché ay nit pour mu dem jël si leen Maroc vous allez mourir là-bas au Maroc je vous dis la vérité je suis désolé mais bu leen compter ci Macky Sall ñun ci ñun lañ mën a compter ñun population moo tax bépp initiative bu ñu lancé rek pour jàppale frères yi ñëpp dañ ci war a ànd ñu jàppale frères yi ñu génn ci condition ñu nekk nii parce que doomu Macky Sall bu nekkoon Maroc
du fa defoon 2 jours hélicoptère dem na ko jëli si mu am corona amul corona dinañ ko dem jëli si def na ko Wuhan kenn waxul ñu ne waaw islam nee na boo amee feebar da ngay des foo nekk gars yi justifié ko indi ay kilifa gars yi justifié ñu ne leen na am baax na amul problème waaye tey ñooñu nekk Maroc dara dalu leen amuñu coronavirus amuñu dara lan moo tax duñ leen dem jël si lan moo tax sénégalais yi dee bitim réew Macky Sall bëgg ñu taal seen corps bi ñu incinérer leen ni ministre bi di génn di naan dañuy jënd ay tombe pour ñu nekk diaspora Macky Sall day fayu ci waa diaspora parce que waa diaspora dañ ko sanctionné ci élection yi loolu la digéré wul ba léegi moo tax muy fayu ci waa diaspora nombre de sénégalais yu bëri ñu ngi dee Amérique jamais mosoo leen gis ministre bi tijji si gémmiñam ne nombre de telle personne dee nañu Amérique ci coronavirus bi nombre de sénégalais ñu ngi dee fii France mosoo leen gis ministre bi mu de ci déclaration mu tijji gémmiñam ne Sénégal ci diaspora bi am nañ telle personne ñu dee France yu dee Italie yu dee Espagne lan moo tax ñun du ñu ay sénégalais ñun bokkatuñu Sénégal coronavirus ça concerne seulement les sénégalais vivant au Sénégal les sénégalais vivant à l'étranger nag ñooñu mun nañ dee mais c'est grave ce qui se passe dans ce pays là bu ñuy wax nag gars yi naan bëri wax moo tax ñuy wax mais ñuy wax ni yëpp dëgg la te kenn mënu ko teggi kenn ci yéen mënu ko teggi mais chaque fois ñun pour soulager suñu conscience rek dañuy daal di tuumal doomu aadama yi bu ñu génnee di wax dëgg naan dañoo bëri wax dañuy politique dañuy lii au lieu que ñu jël ci prise de conscience ñun ñëpp ñu xeex lii nii mais non pour ñu détourné wu ci doomu aadama bu génn di wax dëgg dañ koy génn di ko saaga ne fenkat la day tuumal day sos mais lii du sos man maa leen ko wax tey bàyyi leen di déglu déclaration ministre de la santé day fen sénégalais yi Macky Sall day fen sénégalais yi ñoom ñaari yépp dañuy fen sénégalais yi seen nombre de cas yu ñuy wax yépp kenn amu ci coronavirus man maa leen ko wax tey nombre de cas yu ñuy wax yépp dañoo am coronavirus kenn amu ci coronavirus parce que test yi baaxuñu loolu du man maa ko wax désormais ñëpp xam nañ ko médecin boobu noonu docteur Raoult nee na Emmanuel Macron coronavirus kenn mënu ko tester ci ay nit ñoo xamante ni feebaraguñu nga ne dañoo am coronavirus ça veut dire ñoom coronavirus nan la ñuy xamee ni am nga ko nga am symptômes yi nga commencé di sëqët nga am bopp buy metti nga am problème respiratoire nga am ay symptômes quoi nga am ay symptômes luy firndeel ni lii ay symptômes coronavirus la mais Sénégal nu ñuy tester yépp ay nit la ñoo xamante ni seen bopp mettiwul sëkkatuñu amuñu problème respiration amuñu benn problème ñu jàpp leen rek yóbbu dugal leen en quarantaine ñu ne dañoo coronavirus ñu yóbbu leen hôpital ñenn yi ñu rey leen nangu récupérer seen ay organes ñeneen ñi ñu jël seen famille bi yépp jël ay gendarme ay policiers stationné ko seen buntu kër yi ne bu ñu génn ça veut dire moo tax ma bind ci titre bi prise d'otage ça veut dire démb xaar leen ma woon leen vidéo bi partagé leen vidéo bi sama gars yi nit yi bu ñuy génn di xeex tamit sama gars yi loolu participation la boo xam ne waruñu ko ñaan kenn waruñu ci sarax waruñu ci kii kenn suñu affaire la ñun ñëpp donc ñëpp ci war a jàpp pour que message yi sénégalais yëpp dégg ko duñu télé duñu journaliste donc suñu popularité discours bi yenay garant bi yenay tax nit yi dégg ko yéen a mën a tax nit ñi gis ko yéen a mën a tax nit ñi yeewu boo leen ko deful discours bi ci ñun lay yem du am benn effet te finalement suñu xeex bi yépp ça sera nul parce que ñun ñi on ne soutient pas ce combat suffisamment donc li may wax ni yépp bu dee d'accord nga ci bu dee yow xam nga ni dëgg la partager vidéo bi commentaire jaroo ko partager rek mooy sa signe de remerciement boo xamante ni yaa ngi koy remercier suñu effort yi voilà jarul ngay bind commentaire naan merci pour tout partager dinaa xam ne yow affaire bi ñor na la te lu ñuy def jox nga ko gëddam voilà partager leen ko rek loolu dina doy ma won leen en attendant lu xew